assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokkum jullit, tey dama bëggoon a fàttalante ak yow ci naka lañ war a duggee ci néegu jàmbur. ndax bu ñu dugg ci néeg jàmbur dañoo war a ñëw rek ni saraax dugg, wala dafa am lu ñu war a wax, wala daa am lu ñu war a def. loolu yàlla suñ borom tabaraka wa taala jàngal nañu ko, yonent bi alayhi salaatu wasalaam it jàngal nañu naka la ñu war a def. te ñu baree ci ñun yenn saa yi ñu sàggane ko lool. bi ñu ko yàlla di jàngal dafa addu ci kaddu gu kawe lool. mbokkum jullit daa woo jullit ñi ñépp ni yaa ayyuha alladina amanu, mooy yéen ñi gëm yàlla. yàlla nag saa bu wootee ni yéen ñi gëm yàlla rek la mu war a wax rëy na, la mu war a wax lu mat a bàyyi xel la, la mu war a wax lu mat a jàngat la lool. yàlla nee na yaa ayyuha alladina amanu laa tadxulu buyutan gayra buyutikum xatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha. yàlla mu ni yéen ñi gëm yàlla, yéen ñépp laay waxal. nee na bu leen dugg mukk ci néegub jàmbur lu dul ngeen sàkku ndigal ngir dugg, te it na ngeen nuyu waa néeg ba. maanaam naka lañ ko war a defee? soo ñëwee ci néegu jàmbur da ngay fëgg. bul wax sax ni koŋ koŋ koŋ, déedéet. koŋ koŋ koŋ, déedéet. da ngay naan nii say loxo teg ca assalaamu aleykum wa rahmatullah. noonu la ko yàlla digale. nga defaat nii assalaamu aleykum wa rahmatullah, ndax mën naa dugg. nga defaat nii ñetteel bi yoon ni assalaamu aleykum wa rahmatullah, ndax mën naa dugg. lii nag su ko suñ borom waxee waxu ko noonu rek ngir caaxaan wala yu mel noonu. yàlla daf caa teg mu ni daalikum xayrun lakum laallakum tadakkaruun. nee na lii ma leen digal mooy li gën ci yéen su fekkee xam ngeen li ma leen di wax. kon nga ñëw rek dugg ci néegub jàmbur gënut, ndax mën nga faa gis loo xam ni bëggoo ko woon gis, wala kan ko gisal bëggul woon nga gis ko ci moom. yàlla moo tax mu ni loolu moo gën ci yéen. léegi nag mu des su fekkee dañoo ñëw ci néeg bi fekkuñu fa kenn, maanaam dugg ñëw nañ fekkuñ kenn ci néeg bi, ndax dañoo war a ñëw rek dugg, wala ndax dañoo war a ñëw ubbi rido bi yërndu, wala nu ñu war a def. loolu yàlla jàngal nañu ko. yàlla def ni fa in lam tajidu fiha ahadan fala tadxuluha xatta yudana lakum. yàlla nag mu ni su fekkee fekku leen ci néeg bi kenn, kon fëgg nañ ay yoon, xam nañu néeg bi kenn nekk fa. nee na bul yërndu de. nee na bu ngeen fa fekkul kenn bu leen dugg mukk lu dul ne dañ leen a digal ngeen dugg. masalan borom néeg baa ngi na le, mu dégg ngay fëgg mun la kenn nekku fa de, waaye nag duggal, kon am nga ndigalu dugg. wala borom néeg baa ngi na le mu ni la sama néeg kenn nekku fa, waaye kaay ma yónni la nga dem jël dara. nee na mën ngaa ñëw rek dugg sans fëgg, kon am nga ndigal bi. léegi nag boo fa fekkee nit ba pare te bëggul nga dugg, faale wala nooy def? ndax da ngaa war a fëgg yërndu ba xam kenn nga fi mu déet? yàlla mu ni déedéet. nee na wa in qiila lakum urji'u farji'u. nee na su fekkee da ngaa fëgg ñu ne la bul dugg de, nee na bul dugg mukk, te bul xalaat lu ñaaw, wàññi ko waatal. buñ leen nee bul dugg, demal te bu ca teg benn wax bu ñaaw. demal te xam ne amuloon ndigalu dugg nga dem. yàlla mu ni dhalika azka lakum. loolu mooy li gën ci yéen, mooy li gën a baax ci yéen, ndax mooy laabal seenu xol, ndax yàlla xam na li ngeen di def. kon bokkum jullit noonu la ñu duggee ci néegu jàmbur. bul fëgg mukk naan ku fi nekk di yërndu. te it buñ nee la koo kan la, masalan am na faaleen wala mbengeen yoo xam ne wala jaañeen dañuy fëgg, ñu ne la koo kan la rek nga dugg. déedéet. buñ nee la koo kan la, neel mën a diw. am na ku ma sa fëgg nekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam. yonent bi ne ko koo kan la, mu ne ko mën a. yonent bi ne ko mën a mooy lan? da nga naan man la diw ndax ma dugg. kon da nga naan man la diw, ñu xam ne yow a diw. borom néeg ba su bëggee nga dugg, bu ko bëggul mun la demal nga delluwaat. noonu la yàlla jàngalee. moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadiisu abi Muusa al Ash'ari daf caa jàngale mu ni al istidaanu thalathun fa in udina lak wa illa farja. xadis bi Buxaari ak Muslim solo nañ ko. nee na booy fëgg ci néeg jàmbur fëggal ñetti yoon, bul yërndu bul dugg, fëggal taxaw.
fëggal taxaw laajte ndax asalaamaaleykum ndax ma dugg bu ma tee ñetti yoon ñu ne leen dugg leen nee na duggal buñ la faaliwut wala ñu ne la dellul nee na wàññi ko waatal bul dugg néegub jàmbur. loolu mooy civilisation islamique bi nga xam ni diggale na ko ci booy dugg ci néegub jàmbur. kon mbokkum jullit yow mi sant Fall mbaa Mbeng mbaa Jaañ bul dof ñëw rek dugg ci néegub jàmbur wala ñëw fëgg rek di yërndu wala ba pare fëgg jàkkaarloog néeg bi da nga ko tere. kon defal nii fëgg bul jàkkaarloog néeg bi. xam nga li tax yàlla digle ko mooy mën ngaa dugg fekk nit ki def yaramu neen te bëggul woon nga gis yaramu neenam. yàlla dafa bëgg suturas doomu aadama. yow sax mën ngaa dugg fekk mu def yaramu neen te yow bëggoo woon a gis loolu ci moom. wala même bu dul yaramu neen mën na di def dara te bëggul nga fekk ko ca loolu moo def. kon loolu mooy li lislaam jàngale ci booy dugg ci néegub jàmbur. ndigalu yàlla la ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam. ba noppi nag jikko ju rafet la ju sell lool te dana tax yow mi koy def ñu respecté la lool mbokkum jullit. loolu bàyyi ko xel maak yow noo ci bokk yam sun borom moo ñu ko digal ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam. yàlla nañu yàlla defal jàmm ak tawfiq defal ko mboolem jullit. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.